ñu neex mais yofaleen ngeen koy jëlé nak ak national yeah ñoo ngi ni ya dug nañu mbambi lor man waaw ñu ma gëna xam pour dem émission bi quoi yeah pour def émission bi quoi wala ba gaay wala bok yeah mané mbambi lor ha donc no la fay démé waaw dañu robu xolal ñun yeguñu yegu ci auto ki auto vieille bi lañ yegg auto bi dafa set auto bi dafa set billahi auto bi dafa set trop yalla rek mo meuna def li quoi dañu wacc ci auto ñangara ñu bay yegg ci auto bi ni inshallah rabbi xamna ne mom suñu amé auto gaay bi lañu jël inshallah waaw buñu dawlal inshallah rabbi donc auto bi dafa set wecc donc dug nañu mbambi lor man waaw dañ leen invité télé bi ay rapport lañu rapport hal plar quoi aw rap olof rap plar rap lepp yeah yeen kay saway damay ay jam la la ilaha illallah isu jamlu war ñu pay pass e ndela sa mako mu ngi ni serel la mu ngi ni waaw ndela actuellement yaangi fouta sa mbokk mu ngi ni mo ñu yeb waaw duñ ko fay pass nak duñ ko fay pass waaw donc wa nga sa xala yeen ñepp kebe nañ leen quoi vraiment donc ni lay démé yeah donc mercredi bi passé dem nañu Safina FM tay ñu ngi dem Bambilor TV inshallah rabbi pour def émission bi sur YouTube donc tay amnañ mistep genn nañu mistep ni ha nani filmé koy bal wal genn nañu mistep ah tan yele passé quoi waaw ñu ngi xamna ni suñu paré fi Bambilor ci dañuy dem ci calze dañ fay dem inshallah ngay fi ba dose TV inshallah wa Pap Sidy Fall inshallah kay ensa ñu wallahi gis nga ñoy ngi ci de nank rek wallahi affaire bi mom next step by